sa culture yow naxante bi sa terrain da ngay liggéey terrain bi fay la boo toogee sa kër jàpp ni affaire ay woote téléphone la ay message da ngay nax sa bopp mobilisation bu am fii du message du woote téléphone du jox xaalis c' est parce que paaraama moo ñu dem si terrain bi ñu dem si terrain bi waxante jeune yi li ñuy wax seen nakar li nga xamante ni mën nañ ko faj ñu faj ko li nga xamante ni aussi mën nañ ko faj ñu ñëw suñu leader par paaraama fay ñu wax ko donc dina ma ñëw résumé aussi loolu la di la wax ni aussi que ñun la jeunesse bi nga xamante ni aussi moom moo nekk fii nii la jeunesse bi nga xamante ni moom moo nekk fii nii am na ay problème yoo xamante ni soulevé na ko parce que problème jeune emploi la ak formation te dama jàpp ni problème emploi am na ñi nga xamante ni wax nañ ko fii léegi-léegi moo gën ni 2012 ba 2016 dama jàpp ni yaa ngi woon délégation à la solidarité nationale dugg comme chaque fois bu ñëwee réunion ni par exemple ñoo sonn si ceeb bi ñoo sonn si dóor bi mais yaakaar naa dugg léegi bu fayekoo day dem jënd ceeb jënd dóor bi donc loolu yaa ko def si ñun. Am na ñoo xamante ni aussi en terme de formation aussi bëgg nañ ko bu doon sunu sago aussi nga gën si jàpp lépp loo ñu may si formation aussi ñu def ko c' est vrai que université ñu bëri ñu ngi wax ñu bëri aussi ñu ñuy sànni xeer naan zone paaraama moo ëppale si université mais dama jàpp ni loolu noonu dëgg la ku aaye wal sa moomee bu ma nee ku aaye wal sa moomee dafa am fu mu teg am na yeneen directeur généraux yi nga xamante ni président Fallo la leen te seen koñ ñoo aaye woon kon ñun bu nu aayee même bu dee dañuy joxe 10 dama jàpp ni 80 fii lay ñëw donc c'est loolu c' est normal di la encouragé si loolu noonu parce que malgré que yaa ngi def si effort su côté boobu noonu mais des na parce que boo xoolee si zone bi en terme de géographie en terme de superficie am na jeune yoo xamante ni yu bëri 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 ñu ngi si marché de l' emploi te mënuñu fexe ba instant bi ni am ko te dama jàpp ni nii ñu ngi naan zone oclaire ñu ngi xëy mais zone oclaire xëy bi des na dama la koy wax bu parce que nii ñoom a ko waxaloon ñoom ñoom ku def constat boobu noonu bu doon suñu sago aussi ñi nga xamante ni dañ fi nekk nii parce que nekk rek oclaire kese dañ fi nekkal tous les 33 quartiers de la commune de Saint Louis mais bu doon suñu sago aussi ñun aussi ñu gën si gis suñu bopp que lépp loo xamante ni aussi dañ koy def aussi ñun aussi ñu gën si sentir suñu bopp parce que dama yaakaar ni travail yi loolu la li ñu wax aussi que li nga xamante ni aussi moom mooy mbëbët moom la la Mansour Faye dégg ak li nga xamante ni aussi moom ngay jàppale Mansour Faye ñun aussi loolu noonu si tànk yooyu noonu la ñuy nekk parce que yow Mansour nga gëm Mansour ngay jàppale loo am Mansour la loo def Mansour la mais ñun aussi lu ñu am danga ci def parce que lu ñu am yow la lu ñu wax yow la lu ñu mën aussi yow la donc je tenais vraiment à tenir ces propos di la wax aussi ñu ngi jëm say échéance te liggéey bii nii nga gis nii liggéey bii nii commencé guñ de dañuy tàmbali lii lancement la parce que élection présidentielle yi passé boo daan génn ay 600 jeunes 800 jeunes 1000 jeunes moo lay topp te dama jàpp ni élection municipale yi bu jotee buy génn fii di dem siège ba di jàppale Mansour Faye 5000 jeunes daan taxaw si ginnaaw parce que loolu ñu ngi liggéey. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di jiital ci nuyu bi ki nga xam ni moom mooy kilifa quartier bi muy délégué de quartier Elhadj Aliou Diagne waroon nañu def sax balaa ñu doon tàmbale ñu jox ko kàddu gi mu ñaanal ni waaye xam naa ni fattu rek la waaye xam naa ni tamit ci biir xolam nit ñuy ñaanal saa su nekk ñun tamit ñoo ngi koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér te barkeel njabootam nuyu juróom benn CCQ yi nga xam ne ñoo ngi fi bu Auclair bu Jaminar bu Medina Course bu Pétchili bu Ginnaw Rai ak Léona 2 parce que fii nii si zone bi noonu la tëddee juróom benn quartier la quartier bu nekk dafa am responsable bi nga xam ni moom mooy jiite quartier bi boo demee Léona 2 Adja Seydou Fall moom moo fa nekk boo demee Pétchili Adja Senaba moom moo fa nekk boo demee Medina Course Adja Boudili moom moo fa nekk boo demee Ginnaw Rai Momar Fall moom moo fa nekk boo demee Jaminar Adja
jari ndjay mom mo fa nek ngeen ko gisse bari nañu ay aya ma sha Allah fokku ñu ñew fokku ñu bok ciona gi fokku ñu bok ko lool la wax pour ñepp pour tout le monde man fumu nek ni doyna na pambay ba nga xamni pour jeune yi sax pour ñu leen di jël duma xox sax kan la ak kan la waye lu wër te wër buma ni won jakk ñu ma jeune bi jël nañ ko te sodul ci walu politique dama kay genné awma ci xalat a ni be parce que lolu dafa injuste té man duma nangu injustice bundé woté am ko tok feulé di sané xéer ñew leen ñu and té waxu ñu sax ñew leen ñu and ñu taccu ñew leen ñu and ñu défar suñu koñ yow nga tok feulé yow pour yow patron nga yow sax diplôme yi nga am waxuma la sax diplôme la wayé dañ ko yéy ba tok ñew di dox yow nga tok feulé pour yow patron nga légui ëlëk nga bëgg jëriñu onno do quoi dama nga casque ci yalla yalla mom moy joxe d'accord nañu waye tank may am lucidité du ma nangu ñi di sonu ñeneen di jëriñu du ma ko nangu wërsek nak yalla mom mo koy def ci nit ala budde bu ne ki sa wërsek ci adi ba bi lay jaar da nga ci jot lolu moy lan nanguna ki nga xamni nek na fi depuis 2011 ki ñew fi 2019 am fi ñetti wër yalla wërsegal ko lolu nanguna ko parce que yalla moy tan tay buma doon wut ingénieur ñuma and ak man depuis 2011 amul benn ingénieur am ki nga xamni and nak man depuis 2 jours nek ingénieur ça veut dire que mom place bi lan mo bon keñ ñuy jël li nga xamni du sa compétence ñu ñëw parce que da ngay def politique ñu tek la fa koku bën rew ngay doxal parce que rew mi suñu contrat ak rew mi la suñu contrat du keneen ku dul ak askan mi te fepp fi nga xamni compétence da fa am dañ ko wara jël nga nek doomu Sénégal pour doxal Sénégal donc lolu mom moy luma len di lancer comme appel les jeunes ñi nga xamni amagunu métier formez-vous ñu nu mëna jappalé pour ñu former dañ len jappalé inshallah rabbi barki dembo ñay rek le masu jël 117 jeunes inscrire len ci Créteuf fayal len mo len fayal ci poste bopam mo len fayal ci poste bopam il faut que tamit yaay yi ñen nang wax ni xalé yi nañu sonu coono gogou fokk ñu am ka ñaari at nga am coono après dem liggéey ñe lool yomb na parce que li tamit dafay jeex il faut que ñen profito ci parce que après buguma kenn nan ah buma yegoon ce sera trop tard man de duma dox au clair di seug duma changer ay xarit duma changer papa duma changer yaay papa ibrahim fay au clair la deuk lepp lu may joxe au clair mo ci eppele je l'assume lepp lu may joxe sama zone mo ci eppele je l'assume parce que doomu nar bu waxe dañ lay wax ni fan la ka jangé yana tak ci basso fay la ka jangé tay ji ñun amuñu tali yaangi fan ñu jël fi nangu non waye nak ñun emploi non c'est normal que emploi ëpp fi